juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki ginnaaw kaddu yi nga xamante nag Abass Fall daal dina koy yëkkati di xam ne dañ ko boddi moom ak waa Pastef ci vote bi ñu doon amal ca bureau municipal bu Ndakaaru. Barthélémy Dias di maire ba daal dina génn rek di si indi ay leeral moom mi la nag mu ngi xam ne nag kenn boddiwul kenn waaye nag mbirum gedd la fa daal di nemmeeku dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk waa coalition Yewwi Askan Wi nag niki démb daal dinañ xaatim ab bataaxal rek ngir génne waa mouvement taxawu Sénégal ci bile coalition askan wi nag daal dinañ am gis-gis ci li ni mel di ngeen ci dégg reportage bi ñu si asubal di amal. opposant bi di Ousmane Sonko boo moytu rek dinañ ko dindi ca liste électorale bi ginnaaw bi ñu ko daane rek ñaari at kaso jëm ci wàllum corruption de jeunesse fële ca chambre criminelle bu Ndakaaru benn fan ci weeru juin bi ñu génn. commerçant yi bootu ci UNACOIS jàppoo ñoom nag jébbal nañ lu toll ci ñaar fukki millions ci suñu koppar waa fédération sénégalaise bu football ñoom nag li ñu bëgg mooy dugal seen loxo bu baax a baax ci yokkute football bu Sénégal mbokk yi lii la ab tënk la bu ngeen taaxeeloo tuuti ñu yaatal. ginnaaw bi ñu ko tegee loxo ba noppi rek suuxal partem bii di Pastef moom Ousmane Sonko nag jamono ji boo sàggoo dinañ ko dindi ca liste électorale yi moom mi la nag ginnaaw bi ñu ko daanee ca contumace ñaari atu kaso ngir corruption de la jeunesse ca chambre criminelle benn fan ci weeru juin bi ñu génn ca mbiru Sweet Beauté comme ni ko disposition bu code électoral daal di xamle ci article L29 bu alinéa 4 bi moom mi la nag Ousmane Sonko boo moytuwul rek dinañ ko dindi ca liste électorale bi. application boobu le loi nag boo moytu du yàgg dara ñu amal ko ndaxte jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon daal dina jébbal rek ministère bu intérieur li mu doomu aadama yi nga xamante nag dañ leen daal di daan rek ñu nar a ñàkk seen ab droit civique ca boobu le liste ki nga xamante nag moo di Ousmane Sonko daal dina ci bokk. maire bu ville bu Ndakaaru Barthélémy Dias moom nag tardewul benn yoon ngir indi ay leeral ginnaaw kàddu yi nga xamante nag Abass Fall daal dina koy yëkkati di xam ne nag moom mi la dañ ko daal di boddi rek ca poste premier adjoint au maire moom doomu Jean Paul Dias bi nag di indi ay leeral di xam ne nag kenn boddiwul kenn waaye nag dafa am ñu gedd ca ba ñuy amal ay soppite jëm ci bureau municipal bu ville bu Ndakaaru moom mi la nag di maire bi di xam ne nag defuñu lenn lu dul dëppook ndogal bi nga xamante nag yoon teg na ko seen kaw ngir ñu soppi bureau municipal bi rek ndax yemale wàllum parité teggi ba ñu teggi Abass Fall nag ca premier adjoint au maire ba moo tax rek ànd bi nga xamante nag doxal na ci diggante Yewwi Askan Wi ak mouvement taxawu Sénégal daal di dagg ndaxte président yu Yewwi Askan Wi dañoo xaatim ab communiqué niki démb di xam ne nag dakkal nañ seen ab ànd ak Khalifa Ababacar Sall ak waa taxawu Sénégal ñoom ñi la nag dem nañ ba di ko rek joxoñ baaraamu tuuma ne rek ki la di Khalifa Sall ak waa taxawu dañoo war charte bi nga xamante nag Yewwi Askan Wi daal dina ko xaatim te bañ koy taxawal. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi taxaliko bi am ci biir coalition Yewwi Askan Wi nekkul nag ñu bett ñenn ci ay observateurs yu nekk ci réew bu Sénégal askan wi tamit daal dinañ ci am ab gis-gis bu ñenn ñi jàppee rek dàq bi ñu dàq waa taxawu Sénégal ci biir Yewwi Askan Wi jaar na yoon am ñu gisee beneen wàll wax ba tax suñu ndaw di Astou Baldé ak Emmanuel Sarr dox nañ daje ak ñenn ci ñoom ñu teewlu. ñoom ñëpp dafa am lu leen lié woon lu sacré quoi comme on dit ay mbooloo fu nu nekk wala toute relation dafa am ay yu ko suuxat. man pour man lu jaadu la quoi parce que ñoom normalement ñoom ñëpp dañoo war a nekk bloc jàppale kuy Ousmane Sonko. te yaakaar naa ne Khalifa Sall aussi kenn rek moo ko mën a may légitimité am mi le président sortant mi monsieur Macky Sall. ak Karim Meïssa Wade donc ñoom tamit seen avenir politique dafa nekkoon te ils ont obligé aussi ñu demoon ci dialogue bi. Sonko wan na leen lu rafet mu ji na leen ko ànd na seen ñoom nag utiliser nañ ko pour seen bopp ku mel ni Khalifa pour mën a amaat beneen statut ku mel ni Barth il a utilisé aussi pour mën a jël mairie de Dakar. te mënoon nañu éviter loolu surtout nga xam ne monsieur Khalifa Sall mooy membre fondateur la mu initier ko mu dox ci ay jéego yu rafet. yaakaaruma ni Yewwi Askan Wi seen avenir fu mu toll nii dina amati doole comme bu njëkk ba quoi. mais suñu gën a booloo ñeneen ñi ñëw renforcer leen mën naa am bu ñu amee taxawaay bu baax rek dinañ. yal na yàlla def jàmm yàlla génne Sonko partisan am yeeg ak képp koo xam ne que ce soit prisonnier politique wala leneen yàlla génne leen ñoom ñëpp parce que je pense que li am solo mooy ñu dem ci justice quoi dëgg dafa am solo.
ca boobu xàjjalikoo sax la ñuy desante diggante Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal bi nga xamante nag bokkoon na ca boobule coalition lu ni mel nag ñu bëri ñu ngi ko doon xaar ndaxte ñàkk déggoo wala sax ab wuute gis-gis ci yenn yu am ci contexte politique bu Sénégal yaatali ak Ibrahima Mansali. compagnonnage diggante coalition Yewwi Askan Wi ak mouvement Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall daal di tas ni ki démb ginnaaw bi nga xamante ne ex maire bu Dakar daal di ñàkk lii di leadership am ci biir coalition boobule. moo ni de bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo samp boobule coalition daal di def liggéey bu mujj ayib ci élection locale yu ñu génn daal di imposé waat lii di cohabitation ci biir assemblée nationale teewaayam ci dialogue national bi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall daal di koy oote daal di jur benn denke-ñenke ci biir coalition Yewwi Askan Wi ñi jàpp ni dañu daal di trahir lii di charte bu coalition bu gën a mag ci opposition bi chef de file bu parti bile les patriotes africains du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité Pastef bu Ousmane Sonko nekk itam maire bu Ziguinchor mi nga xamante ne participation ci élection présidentielle yu 2024 ñi daal di koy menacé moom nag bokk nañ ci nga xamante ne fësaloon na dialogue national boobule dañ ko daal di def ngir ñi daal di koy écarter ci jeu politique bu Sénégal jamono jile kat daanaka yëf yi mi ngi gën di leer ginnaaw bi nga xamante ne jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi di Antoine Félix Diome daal di tas parti Pastef parti boobule sax ci atum 2014 lañ ko daal di créer mu daal di doon benn recul démocratique ci yenn observateur politique yi diggante Taxawu Sénégal ak Yewwi Askan Wi daanaka dara doxatul ni ki démb Abass Fall bu Pastef mi nekk premier adjoint au maire de Dakar ñi daal di koy remplacer ci poste boobule ci saa si coalition Yewwi Askan Wi daal di génne benn communiqué ngir génne Taxawu Sénégal ci seen coalition ñu ngi fësal ni kat Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall dañu daal di trahir seen charte yemul ci loolu kese mi ngi biral ni kat Khalifa Sall bokk na ci dialogue bi nga xamante ni ñoom coalition Yewwi Askan Wi dañoo lankoon ñu ne duñu bokk ci boobule oote yokku ci ni tam ay attaques yi nga xamante ne ay membre bu Taxawu Sénégal jëmale ko ci cadre bu coalition Yewwi Askan Wi wala sax ci yenn membres yi coalition Yewwi Askan Wi ni ki démb ci benn communiqué bu mu fësal di biral ni kat dàkk nañu Taxawu Sénégal ci boobule coalition ndaxte dañoo daal di trahir seen charte ginnaaw bi nga xamante ne dañuy daal di coaliser ak coalition Benno Bokk Yaakaar enjeu yi daanaka benn la élection présidentielle yu février wu 2024 kan mooy doon candidat wala déet kan mooy doon juróomeelu président bu Sénégal ak ci ban coalition lay bàyyeeku. leneen ci ay xibaar liggéeykat yi nekk ci collectivité territoriales yi ñoom nag daal di nañu xam ne rek dinañ banque seen loxo lu toll ci diiru ñeenti fan talaata àllarba alxames ak ajjuma bi ñu dëgmal ñoom ñi le sax li ñuy ñaawlu di tekkaaral gi nga xamante ne nag état central bi mu ngi ko daal di am rek ci seen ay bëgg-bëgg rawatina yokkute payoor yi nga xamante ne am na ci fonction publique bi bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général national du syndicat unique et démocratique des travailleurs municipaux moom Moussa Sissoko mu ngi xam ne nag seen grève boobu dinañ ko dàbbali ay bés bu nekk ba nga xamante nag dinañ indi saafara ci seen ay bëgg-bëgg moom mi ne nag di xam ne dinañ amal mobilisation bu mag ci réew mi yëpp amal ay assemblée générale secteur bu nekk ak tamit amal ab marche nationale ci région yi nekk ci réew bu Sénégal yëpp. leneen ci ay xibaar niki démb nag ab néew bu góor lañu fekk rek ca place bu Mali bu nekk ca diwaan bu Guédiawaye bu ñu sukkandikoo suñu naataange ya nekk Les Échos ñu ngi xam ne nag boobule doomu aadama ay atam mu ngi toll woon ci ñeent fukk te moom mi la nag bu ñu sukkandikoo ci examen yi nga xamante nag police def na ko ci seen ay gët ñoom ni nag fekk ñu benn mandarga ba nga xamante nag day wane ne dañ ko daal di xoqatal laata muy ñàkk bakkanam moom mi la nag ndem xamaguñ turam ak fan la dëkk ak yu ni mel waa police ba nag ñu ngi si ubbi ab l'enquête néewam mu ngi ñu yóbbu rek ca morgue bu hôpital Dalal Jàmm ba nekk ca diwaan bu Guédiawaye ci weeru août bi nag lu toll ci 300 migrants daal dina leen delloo si waat ci réew bu Sénégal mu nekk lim ba nga xamante nag yokku na ndaxte nit ki tey indiwaat nañ rek lu toll ci 200 ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaari candidat yu nekkoon fële ca diwaan bu Dakhla ñu daal di leen di delloo si waat fii ci réew bu Sénégal jëriñ bu ñu dénk Sénégal ya nekk ca biti réew nag moom mu ngi dalal xelu nit ñi ci rek wàllum stratégie bi nga xamante nag ñu ngi ko amal ngir xeex tukki gu jaadu si yoon bi nga xamante nag door nañ ko ca atum 2017 ba léegi yaatali ak Fatima Bintou Ndour. ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay migrants lañu war a delloo ci fii ci Sénégal ci alxames bile
opération bu jëm ci rapatriement mu ngi soxaloon rek juróom-ñett ci ay doomu Sénégal Rosso sax moo war a dalal yooyu le migrant waaye lu toll ci 252 dinañ jóge foofu di Dakhla ci week-end bii di ñëw. loolu sax moo waral waa consul général bu Sénégal amal ab ndaje ak autorité yu Maroc ngir ab finalisation jëm ci rapatriement yeneen migrant yi des te seen lim toll ci 378. ñu toll woon ci 428 foofu ci Dakhla ñu nekk ci ay conditions yu doy waar bu ñu sukkandikoo ci ministre bi yore wàllum Sénégal yi nekk bitim réew gannaaw ay visite bu mu amaloon ci barab yooyu le jëm ci pexe yi la ngir ñu mën a dakkal mbëkk mi lim bu takku ci ay sénégalais gambien ak ay guinéen daal dinañu ko recenser ci weeru avril ak juillet bii ñu jàll waaye lu ëpp ci lim boobee nekk Dakhla sax ay ndaw lañu. commerçant yu bootu ci union nationale des commerçants et industriels du Sénégal UNACOIS jàppoo ñoom nag dugal nañ seen loxo bu baax a baax ci li football sénégalais bi ñoom nag jox nañ lu toll ci 20 millions suñu koppar ñi la di waa fédération sénégalaise bu football Ousmane Sy Ndiaye mooy directeur exécutif bu UNACOIS jàppoo àdduna si naka noonu maître Augustin Senghor mu jiite fédération sénégalaise bu football ñu teelu seen ay kàddu. Aujourd'hui, le football sénégalais est devenu très attractif. tey football sénégalais ñëpp ko soxla football sénégalais ñëpp ko xam ci continent africain ak ci àdduna bi yëpp sax te loolu day tax réewum Sénégal ci boppam ñëpp jublu ko ci wàllum koom ak ay entreprise kon dafa baax ñu boole suñu doole ngir gën a jëmmal loolu te fédération bi mu ngi ci yoon boobu. Des forces vives de la nation que nous arriverons à construire dans notre pays des dynamiques irréversibles et la fédération a montré la voie. Nous sommes compris et nous avons compris aujourd'hui que xam nañ ni tey intérêt fédération sénégalaise bu football intérêt commerçant yi mooy ñu booloo ci philosophie bi ñu naan man ko wuti ndam li ngir liggéey ba gën a rafetal xar kanamu football sénégalais waaye tamit jàppale ñenn ñi ci wàllum équipement tey dafa jaadu sénégalais yi saay bu événement football amee ñu mën a jege joueurs yi te dinañ ci liggéey bu baax a baax dinañ taxawal benn label ngir rek mën a dugal suñu loxo ci développement bi. Pourront commercialiser et à chaque fois aussi pouvoir apporter leur contribution au développement. ñu àddu wàcce leneen Moustapha Gaye daal dina xaatim ab bataaxal la koy jébbal ko njiital fédération sénégalaise bu basketball di ko xamal ne tekki na ndombal tànkam ca poste bu directeur technique national bu basketball sénégalais moom mi la naka di Moustapha Gaye mu ngi def lu ni mel ginnaaw juróomi fan bi mu tekkee ndombal tànkam ca bopp équipe nationale féminine bu basketball sénégalais ci boobule bataaxal Moustapha Gaye di si xam ne boobu ndogal nag mu jël bëgg-bëggu boppam la ñetti at a ngi nii nag mu jiite woon boobule directeur technique national boole woon ko ak entraîneur principal bu jigéen ñi nekk ci basketball ca jeexantalu bataaxal bi moom mi la nag di Moustapha Gaye mu ngi fay jaajëfal bu baax a baax membre yi fare ci comité directeur bu fédération te di leen ñaanal ñu am ay ndam ci yi nga xamante nag moo nekk ci seen kanam. ci boobule élément sax la ñuy jaarandi daal di ndar képp xibaaru mbarax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi.